ay Europe neex na trop waaye leen mu ko yàq dañu war a am droit takk ba 4 jabar. d'accord na si loolu foo ñu taxaw si loolu moom yàgg naa si xalaat foo gars yi taxaw si away yéen a ngi nekk di wax lu neex pourquoi pas. man moom choisir naa sama ñaareel ba pare. mais loolu tamit est-ce que wóor na déjà benn jabar rek yor ko dafa compliqué nga bëgg si teg beneen jabar. kooku sama doom la waxoon naa la suñu ñaari bët bu mu dajee ndampe laa ko dee. pourtant dégg naa bi nga nekkee xale ku mënoon yuut nga mais bu mu jëm kaw de léegi da ngay waxta bopp bi waa ci jeex. mais loolu foo ko teg voilà. waa Mbappé yow lan moo tax yow bi koor yi commencé ba léegi wóoroo si benn fan. bëggoon naa wóor mais sama yaay mën naa bay ba tane mais sala weer yi feeñ na de ba yaa ngi waajal koor gi. mais attends weer yi fa la feeñ. man dégg naa ne weer yi feeñ na jëm ñaajo.